bokk na ci ni ñu musloo jinne ba doo leen gis duñu la lor ngay def gannaaw boo jullee julli farata gu ne nga wax bismillahi rahmani rahim teg ca a'udhu billahi minash shaytani rajim teg ca a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq mbaa nga ne a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharril jinn ci ay jinne yi teg ca rek ayatul kursi yi loolu daal moom ngay saxoo gannaaw julli farata gu ne ak booy bëgg a tëdd ak booy génne ci sa néeg jëm fenn loolu ñu taamu la hadis ba dane boo dee génn ci sa néeg wax bismillahi tawakkaltu alallahi la hawla wala quwwata illa billah dina la wax nga doy sëkk de yàlla dina la gindi